ak ñaan la goo xam ne dafa jotal lool ci kaaraange ci ak mucc bari lool nag ci téere gaa yu baax yi. Xasali indi na ko ak téere yu bare bari saa yuñ ko indee rek dañuy wax ne ku ko bind téere takk ko dara du ko mënal dara, maanaam dara du ko mënal lor. baadi mooy hada yawmu la yantiquun wala yuudanu lahum fa yactadiruun fa waqaxa alxaqu wa batala ma kaanu yacmaluun wa waqaxa alqawlu alayhim bima zalamu fa hum la yantiquun. nga teg ci xaamim aasiin qaaf xumiitu, teg ci kaaf haaya ayin saad kufiitu, teg ci xaqattu anka yaa xaamila kitaabi hada alsinatu alxalqi walbashar min kulli unsa wa zakar bi alfi alfi la xawla wala quwwata illa billahi alali alazim. teg ci wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. baat yooyu rek la, waaye moom daal mel na ne day ñaan gu jotal lool ci wàllu kaaraange. téere yëpp na noonu lañ koy indee, mooy ida katabaha al insaan wa xamalaha la yaqdiru ahadun an yadkurahu bi suu aw yadurra. maanaam ku ko bind rek takk ko fu mu ko takk rek baax na, kenn du ko mën a lor ci làmmiñ wala ci geneen anam ci xeeti loraange yi.